mbokk yi jërë ngeen jëf comme niñ ko baaxoo di ko defee ci seen YouTube Expert Gueye tey ñu ñëw di wéy ak yéen di ànd ak yéen xanaa ngeen gën di continuer di abonné suñuy vidéo rek saa su ne ñu nag yéen ñuy ñëw di leen di ay histoire yu mucc jamono ay histoire yu doy waar tey nag ñu ñëw indi leen benn histoire u Abdou Aziz Diaw di benn waay wi nga xam ne dafa amoon benn soxna suñ naan Maguette ndawam la woon ñoom ñaar yàgg nañoo nekk nañ 6 ans ñoom ñaar ba ku nekk nag promettre sa morom takk ba sëy war a am seen diggante ñu waxtaan ak waajur yi lépp waaye ku nekk nag dénk nga say kàddu sa morom ne kii ne ko yaay kii doon sama borom kër kii ne ko yaay kii doon sama soxna waaye ñu dem ba ci biir Abdou Aziz am baccalauréat am war a dem Dakar pour jàngi bi nga xam ne ñëw na jàngi si université mu gis ne université dafa métti foog mu lu mu boole njàng mi Abdou Aziz di raxasi oto ay gars yi xool leen ma foofu te ngeen déglu ma foofu nekkati àdduna looy liggéey rek lu ne mën na la caa fekk Abdou Aziz di raxas oto bés ñëw benn góor ku baax ñëw di raxas otoom Abdou Aziz raxasal ko oto ba mu set ci ni mu gën a rafetee ci ni mu gën a baaxee waaye nag waa ji fàtte fa kalpe bi nga xam ne mu ngi defoon 350 000 Abdou Aziz mu ngi téye 350 000 yi denc ko gars yi ci garage bi di ko sonal naan ko nañ ko xaajoo waaye Abdou Aziz deful loolu doon nit ku jullite nit ku gëm boppam nit ku baax nit ku am jom nit ku am fit nit ki xam li mu bàyyi nit ki xam li mu bëgg nit ki xam fi mu jëm kooku mooy Abdou Aziz mu denc kalpe bi 2 mois après waa ji wër na ba sonn découragé fàtte na sax kalpe bi bés ñëw mu jaarat ci garage ba di raxas otoom tombé waat fa ak Abdou Aziz raxasal ko oto ba pare ba waa ji bëgg a dem mu ne ko yow de kilifa gi xàmme naa la yaay ki fi fàtte woon 350 000 yii ak sa permis de conduire rek léegi ci oto bii lii de yow yaa ko moom waa ji yéemu ci àddunaam gëmutoon ne jullit toll na foofu gëmutoon ne jullit am na ba côté boobu waaye gëmutoon ne nit dina for 300 000 ba ci 350 di ko xaaraat borom ñaari weer waa ji ne Abdou Aziz comme te amoo foo loose te université dafa métti dañuy dem sama kër nga fay loose di jàngi Abdou Aziz dem ca kër ga bokk ca kër ga dëkk ca kër ga nekk ca kër ga nan la bokkee ca kër ga xale yëpp ku ci amoon jafe-jafe sa jàng Abdou Aziz moo lay téye xamal la yedd la xale yëpp képp ku fi doon julli roy nga ci Abdou Aziz buy julli ca kër ga kon Abdou Aziz dëkk na ca kër ga te bokk na ca kër ga waaye mbokk yi xool leen fa mu mujj am benn xale bu jigéen bu ñu naan Ouleyna di doomu kilifa bi ci biir kër gi bëgg ci Abdou Aziz bëgg Abdou Aziz ba gëmewu ko ndax julliteem ndax maanuteem ndax gëm yàllaam ndax yaroom ndax njàmbaarteem ndax doon góor gu mat góor kon Aziz jaaraama Ouleyna dem nag ba bëgg Abdou Aziz bëgg goo xam ne wax na Abdou Aziz pour mu takk ko problème a ngay ñëw fàttalikul Abdou Aziz Maguette ma bàyyi woon ci dëkk ba te promettre ne ko mooy doon soxnaam Abdou Aziz wax ko ne ba maa bàyyi woon ci dëkk ba xale boo xam ne mooy kii doon sama soxna moom laa ko waxoon te promettre mu jox ma kàddu ma jox ko sama kàddu nitu kàddu laa Ouleyna loolu yëpp terewul mu gën a bëgg Abdou Aziz ba bés ñëw Ouleyna taxaw ci terrasse war a daanu pour xaru ndax Abdou Aziz ne Abdou Aziz bu ko takkul dafay xaru tànte ne juróom-ñaari yoon di xaru yoo xam ne nii hôpital la ciy jëlee ak feebar Abdou Aziz dem ba ci biir xam ne dundu Ouleyna mu ngi ci moom mu mujj marié ak moom ngir sauver ko ngir mu bañ a xaru kon mbokk yi yow mi ñuy seetaan yow mi may déglu bëgg naa nga wax ma ndax Abdou Aziz dafa war Maguette ma mbay woon ci dëkk ba ndax Abdou Aziz dafa sàmmul kàddoom ndax Aziz nit ku bon la waaye est-ce que du Aziz dafa sauver nit sauver bakkan moo gënoon kat muy marié ak kële te mënutoon wax dëgg fa yàlla takk leen ñoom ñaar kon mbokk yi maa ngi lay xaar sama commentaire yow muy suivre Expert Gueye nga tontu ma ci Abdou Aziz ndax daa war Maguette ndax war na soxna soosu am déet tontu ma samay commentaire maa ngi lay xaar yow muy suivre Expert Gueye ba beneen yoon